xanaa rek ñu jàpp ne Xaadim Mor Anta Sali Mbakke lu jiitu muy am maam Jaaratullah ma nga amoon soxna suñuy wax maam Anta Njaay Mbakke ab diir bu yàgg nag ndax am nañu doom ñuy wax Sëriñ Mbakke Ant ñi ngi dëkkoon foofu ci Mbakke ab diir bu yàgg kooku nga xam ne mooy maam Anta Njaay Mbakke gént gis ak leer guy naaw tiim dëkk bi di Mbakke ba yàgg leer ga naaw tiim Daaru Salaam di wër Daaru Salaam moom leer ga ba yàgg leer ga naaw wuti Tuuba ba mu demee ba egg Tuuba moom leer ga wër na Tuuba lu yàgg moom leer ga ba tiim foofu jumaay ji ne mu taxaw fa lu yàgg moom leer ga dooga naawaat wut si Mbakke lépp Maam Anta Njaay mi ngi gént di gis leer gi bi leer gi naawaate ba yegg si Mbakke tamit daa naaw dugg ci kër Maam Mor Anta Sali naaw dem ca néeg ba Maam Mor Anta Sali di dugg xalwa leer ga dem fa ne fa mes Maam Anta Njaay gisatut leer gi ci gént gi gént googu jaaxal lool Maam Anta Njaay Mbakke Maam Anta Njaay xëy dem laaji ko ku ñu wax Tafsir Mbakke Ndumbe Tafsir Mbakke Ndumbe booba moo mag ci waa ahlu Mbakke ëpp ca xam-xam Tafsir Mbakke Ndumbe ne ko loolu day ak leer la goo xam ne doom la te doom jooju day moo nara ramu géej moo nara ramu jéeri te it Xaadim Mor Anta Sali moo nara doon wéy juram waaye yow mii di Anta Njaay Mbakke di soxnaam day du yow yaa nara doon wéy juram wu jigéen Maam Anta Njaay Mbakke ne dënn ba yàgg mu ne ko waaye rek Xaadim Mor Anta Sali moo nara doon wéy juram wu góor Tafsir Mbakke Ndumbe ne ko waaw waaw Maam Anta Njaay Mbakke ne ko fas naa yéene kooki nga xam ne moo nara doon woy jur wu jigéenu leer googu nara ramu géej ak jéeri du génn néegab Maam Maara Mbakke bi nga xam ne nun ñëpp noo ko bokk Tafsir Mbakke Ndumbe ne ko loolu day boo ko defoon mu baax Maam Anta Njaay Mbakke ñëw ci Maam Mor Anta Sali ne ko dama doon ñaan ndigal su ma ko amee ma dem doxi koo xam ne day ñëw wettali ma ci kër gi ma ànd ak moom nu jaamu yàlla fi yow Xaadim Mor Anta Sali ne ko bëgg naa jàng katab alxuraan de mu ne ko ki ma fiy indi na mu mel népp bu ñëwee dina dëppoog la nga bëgg yow Xaadim Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali ne ko am nga ci ndigal mu dal di dem ca njaboot ak soxna Asta Waalo Mbakke tànn fa ku ñu wax Jaaratullaahi waaye nag booba ña ngi koy woowe soxna Mariama Buso bam fanaanee ba bët set mu ne ko bala ma laa wax li ma tax a jóg dañuy ànd wàcceeb kaamil bañ ko àndee wàcce ba 5 heures kaamil ba doog a jeex mu ne ko dama bëgg nu ànd dem nga wéttali ma ca kër ga nu ànd jaamu yàlla fa Mor Anta Sali fekk Maam Asta Waalo dem na ca tool ya ba wuti matt ak yu demee noona Maam Asta Waalo Mbakke mi way juru soxna Buso soxna Mariama Buso jàmbaar la woon joo xam ne da daan takku ba dëgër di dem ca tool ya bu gisee lum soxla ca gàdd ga mbaa ca daqaar ga mbaa ca guy ga dina yéeg aji ko moo mën góor ña ca tool ya moo leen mën ci téere yi kooku nga xam ne mooy way jur Maam Jaaratullaahi di Maam Asta Waalo Mbakke ba mu ñëwee jóge ca tool ya fekk soxna Anta Njaay Mbakke ak Maam Jaaratullaahi di waxtaan ca loola
mu jàngal ñi mu fekk ñuy jàng xam-xam mu jàngal leen ñoom ñëpp ñu dem mu ne leen lu ngeen di discuter nii maa ngi jégglu ci waxin wi lu ngeen di waxtaan nii maam Jaaratullaahi ne ko moom dina leen na daf maa bëgg yóbbaale nu ànd jaamu yàlla fa borom këram monte seli maama sa waalo ne ko loolu day dara nekku ci kii day sa mag la du la woo ci loo xam ne dalay lor àndal ak moom ngeen dem liggéeyal yàlla coocee la maam jaara nangoo mbir ma ñu woo kilifa yee ñu def la ñuy def ñu dajale gawar ga leen war a indi foofu yi nag ci Mbàkke Bawal ba ñuy ñëw bay jub Mbàkke bëtë ngi waaj a set julli suba jot maam Jaaratullaahi yëkkati loxoom nee na gawar gi taxaw ñu julli suba gawar ga taxaw bañ jullee suba ba noppi mu jël kaamil ba jàng la mu war a waqaf bam noppee ca loola moom maam Jaaratullaahi mu ubbi kaamil ba di xool ay mbiram fekk fa aaya ju mel ni laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarjo laha wal yawmal axira wa sakara laha kasira yàlla nga naan jaami yàlla yi jox naa leen rasulullahi muy seen royuwaay seen lépp dee leen ko roy ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam maam Jaaratullaahi xam ne juróom yenent wéy na kon ab yenent dootul am waaye mu gis jant bay leer ca penku mu xool jant ba yëkkati loxoom ne fas naa faa yéene jur ku mel nip jant ànd ak yéene jooja lu jiite muy àgg loolu yi lay yéene ca digg àll ba ca barab boobee ñu doon jullee suba ba mu yëgsee ca kër Xaadimu Tasali la daldi wàccee Maamanta Njaay Mbàkke ca lu mel ni taxan ak bojj ak root ak togg mu wàccee ko ca ne ko bul defati dara maa lay defaale lépp yàlla te benn bis Maamanta Tasali am aw gan ñu war leen a tàngalal kafe fekk jëndoon na ñetti gaali dénk genn gaal gi Maamanta Njaay Mbàkke moo ciy def ay yéreem genn gaal gi maam Jaaratullaahi moo ciy def ay yéreem genn gaal gi soxna Faatu Isa Jóob moo ciy def ay yéreem mu ñetti soxnaam yooyu yàlla àtte bi gan ñi yëgsee tañ war leen a tàngalal kafe lépp lu tudd matt tañ war caa tàngal kafe ga daa tooy Maamanta Tasali ne nañ tàngalal gan ñi kafe maam Jaaratullaahi wet gu mu song rek gis na matt mépp daa tooy ndax daa tawoon bay doog a si wet maam Jaaratullaahi moomu daldi jël gaalam ga sotti yére ya ëmb ko dajji gaal ga tàngalal ca kafe gan ña jox leen ko ca waxtu wa ko Maamanta Tasali soxlaa te kafe ga tardewul ñu demaat ba jëmmi jamono Maamanta Tasali amu gan ñu rey leen ab gàtt ñu war koo toggal gàtt bi moom Maamanta Tasali mu ganalee ko ganam ña matt mes ko togge jàppandiwul këll bi nga xam ne moom la Maam Asta Waalo joxoon maam Jaaratullaahi nara xar këll ba ngir togge ko gàtt ba far xelam dem ci ne am na njaqalu defoon koraay ba mu fees del bokkoon na ci bagaasam yi njaqal koraay loola koraay mooy doomi witteen njaq loolee la sotti koraay boobee lañu togge gàtt ba
ñu jox ko gan ña ca waxtu wa ko Maam Anta Sali soxlaa moom mi borom këram. addinay dem ba am benn bis aw gan ñëw Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke boo ko déggee ab dëkk la bu nekk diggante Mbàkke ak Njaaréem. tur wi jëmmi xur la waaye ab dëkk la am nay forage ak courant ak lépp. ba ñu toxee Mbàkke foofee la waa ahlu Mbàkke dëkk ak Maam Anta Sali def nañ fa juróom-ñetti at. yàlla te gan ñi kër gu ñu dem ci Xuru Mbàkke di ñaan ndox ñu ne leen ndox amul. waaye am ku leen digal ne leen dem leen ca kër gee di kër Jaaratullaahi bu ngeen demee laajte ku ñuy wax soxna Awa Buso bu ngeen ko ñaanee ndox moom dina leen may ndox fàggu ko tab ndox la. gan ña ñëw Maam Jaaratullaahi xool leen xam ne ñii seen kaale yi ak seen bagage yi ay jullit lañu. ñu ñaan ndox Maam Jaaratullaahi tàggoo Soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko ndax ma may leen ndox. yaay saa kilifa boo ma digalee ma may leen boo ma digalul ma bàyyi. Soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko yow ya ndox mi yaa koy root yaa ma noppal ci lépp mën nga leen a may ndox bu la neexee. Maam Jaaratullaahi may leen ndox ñu sotti waale satala gi Maam Anta Sali war a jàppe ndax Maam Jaaratullaahi da ko daan tàngal ndoxam njàpp bu yor bu dang jotee tegal ko ca naajoo bu jàpp jotee fekk ndox mi tàng. ña doon ñaan ndox sotti waale satala googa bàyyi fa xottu satala ga. ba ñu demee ba julli tisbaar jot Maam Anta Sali ñëw jël satala ga bi mu ko nee jàkk rek mu oyof tooy mu gaawantu tegaat ko ci suuf. xam na ne Maam Anta Njaay Maam Jaaratullaahi yëgul ne satala gi amul ndox te bëggul mu yëg ko di ci am ab diis. ndekete Maam Jaaratullaahi mu nga ci néegam la rido bay wàcc ma ngay seen ci biti. Maam Jaaratullaahi daal di daw jël goj ba ak satala ga daw wuti teen ba di wutali Maam Mor Anta Sali lu mu jàppe. ndekete na mu laxase satala ga goj ba laxas ba baaxul ndax fitne jaak yàkkamti ga ak tiitaange la ndax bëggul dara lu naqari borom këram. mu sànni satala ga di wutim ndox rek satala ga dem moom dong. Maam Jaaratullaahi àndaat ak tiitaange ca loola ak tiitaange ja mu yoroon muy yóotu satala ga dewnde ji mu taxawoon ci pindab teen bi dafa tax Maam Jaaratullaahi tabbi ca teen ba. waa Xuru Mbàkke gépp yuuxoo ñépp yuuxoo daw Jaaratullaahi tabbi na ca teen ba. ñii di yuuxu ñii di bay seen bopp ci suuf fu ne waay diir jaw fa. ñii di xaacu yuuxu ñépp yuuxu coow li ne ñoll ci bindab teen bi. Maam Jaaratullaahi nga ci biir teen ba te naan leen déglu leen. nit ña ne am na koy wax ci biir teen bi de déglu leen am na koy wax ci biir teen bi de déglu leen. ñu déglu muy baatab Maam Jaaratullaahi Maam Jaaratullaahi ne leen déglu leen ñëpp ne déglu lañu ñu yëpp déglu. mu ne leen dammuma rëquma te ndox mi wonuma te maa ngi ànd ak sama sago. ñëpp ànd wax alhamdulillahi rabbil alamina. kon nag xaaral ñu yoor la ay nit foofu ci teen bi ñu takk la ci goj yi ñu génne la goj mooy buum yi ñuy xëcce ndox mi ci teen bi. Maam Jaaratullaahi ne leen sama yaram wi kenn mësu koo laal bu ma góor fekk si ci biir teen bi. yor leen ma goj yi dinaa mën a takk sama bopp. ñu yor ko goj ya Maam Jaaratullaahi jël goj ba takk ko ca jàppukaayu satala ga duy comme ndox ba mu fees mu kepp ko mël fa bi mu sol mu xotti ca ab yaatu morso bu yaatu takke ko buntab satala gu yaatu ga xottiwaat ci mël so bi mu sol takkewaat ko solo moom satala gu ndaw ga daal ne duy naa satala gi ndox ba mu fees yóbbul leen ko saa nijaay Mor Anta Sali mu jàpp jaamu yàlla ba noppi ngeen doog maa génne.
ñin ña daw yóbbu sa talaga ca Maamante Sali ne leen Jaaratulaay moomu bëgg lu ma neex a tax mu tabbi ca teen ba waaye kaamil bii may jàng duma ko ub duma arrêté li may jàng te maam Jaaratulaay dina ma fekk fii te dara du ko dal ndax bëgg lu ma neex a tax loolee dal ko maa ngi ak sama njàpp dama bëggoon a yeeslu rek nit ñi ñëw ne maam Jaaratulaay Maamante Sali jàpp na ma ngay julli maam Jaaratulaay ne leen yéen ñooñu jàpp leen ba julli ba noppi doog maa génne nit ña jàpp julli ba noppi maam Jaaratulaay takk boppam ñu génne maam Jaaratulaay dara jotu ko ñu dem taxal ko kanam maam Mor Anta Sali Anta Sali ne ko xam naa lépp bëgg lu ma neex rek a tax lii dal waaye xamoon naa ne yàlla dina la suturaal ba dara du la jot ba loolu paase ñu dem ay temps bu yàgg leneen xewaat muy jamonoy nawet muy taw di ngelaw lu yàgg sàkket wa daanu boo demee Xuru Mbàkke dinaa la ne sàkket waa ngi nii bërëb bii la woon Maam Mor Anta Sali jël sàkket wa gàllaat ko ca xer ya wet gële daanu aw xànd la woon sàkket wu gudd la woon moo gàll ne wet gee daanu mu ne ana ku fi ne Maam Jaara ne man mu ne Mbàkke mu ne ko kaay téyel ma nii Maam Jaara téyel ko sàkket wa mu dem jël ngànc la ngànc mooy l'écorce de baobab boo ko daggee da nga koy taxaar boo ko soxla xooj ko ci ndox bu tooyee loo ca bëgg a takk di nga ko ca takk ndax day nooy Maam Mor Anta Sali jël ngànc la dugal ko ca gàmmaata fas ba di xaar mu gajaf mu ñëw takk si sàkket bi Maam Jaaratulaay téyel ko mu suuna noona di xaar mu gajaf far nelaw dikkal ko mu nelaw fa taw ba yokk ngelaw la yokk Maam Jaaratulaay taxaw noona dar sàkket wa rek ndeysaan ñoom Maam Anta Sali nekkoon nañu nit ñu baax ñoo xam ne dañ daan kër-këril yàlla daawu ñu def nii nuy def di nelaw rek buñ soxlaa nelaw rek daal di xëppoo ndox taal seen ventilateur tëdd di xaar nelaw ya dañ daan jaamu yàlla rek ba fu leen nelaw fekk mu nelaw fa nelaw ya yàgg lool ba bët set Maam Anta Sali jóg nag ndeysaan dem di jàppi ngir waajal julli suba seen Maam Jaaratulaay dal sàkket wi mu ne ana lii lan la Maam Jaaratulaay ne ko mën a Jaaratulaay loo fiy def teel ngaa xëy di ne ko Mbàkke biig danga ma noon teel ma sàkket wi te jotaguma ndigalal bàyyil bi Maam Mor Anta Sali ñëwee ba tiim ko fekk yére yi tooy xepp mu ne ko Maam Jaaratulaay ngelaw lépp ci sa kaw taw bii lépp bi ci sa kaw la sewet mu ne ko waaw Mbàkke sàkkoo jëfe ndigal rek mu ne ko yeweekul ba mu jafandoo ca mbaggi Maam Mor Anta Sali ba xëcc tànkam ya ndax ndox ma nam wale woon ba xaw a jëmbataali tànki Maam Jaaratulaay la ca la Maam Mor Anta Sali jooy nag Maam Jaaratulaay ne ko baal jooy yi mu ne ko damaa xam ne ni nga ma déggalewu ma nii sama borom waaye giñ naa ci yàlla mi car asamaa mu ta wàcc tàllal suuf mu ta banko yow Maam Jaaratulaay ndox gu la dal ngelaw gu la upp dina doon ab taalibe topp sa doom mu yóbbu ko àjjanaay firdawsi kookaay Sëriñ Tuubaa di yaakaari jaam ñi nag kookaane salimtu min al ahda i turan ma artija li rabbi wa babulaay lam yàkku murtaja kookaay yaakaari jaam ñi di xaadimu rasulillahi moom ndekete mooy leer googee am na ñaari mag de yu góor kenn kaa nga tudd Maam Mor Jaara Mbàkke kenn kaa nga tudd Sëriñ Mbàkke Anta Maam Anta Njaay Mbàkke ma jiitu woon ca kër ga moo ko amoon ak Maam Mor Anta Sali ñoo ñëpp am ak Sëriñ Tuuba waaye nag Sëriñ Tuuba la yàlla def mooy leer googe nga xam ne moo kay nara ramu géej ak jéeri Sëriñ Tuuba mooma nag ba ñu nekkee foofee ca Xuru Mbàkke
maam Mor Anta Sali yóbbu ko mu jàngi alquran ca tafsir Mbàkke Ndumbe ca Mbàkke ba mu demee ba dëgër ba toll ci fukki isib ak ñett te ko eggale alquran la maam tafsir Mbàkke Ndumbe wàccab liggéey mu dellu siwaat ca xuru Mbàkke eggaleem njàngam foofee ca maam Xaadi Mor Anta Sali mi way juram ak fakkaang ya ca magam di ñuy wax maam Mor Jaara waaye amoon ku ñu wax Maba Jaxu Ba doon buurab julit bu dëkkoon ca Ñooro daan wër Sénégal fa mu fa gis ñoo xam ne ñu sell ak njullit lañu mu yóbbu leen fa wetam ndax tubaab yi dañ daan wër réew mi ku ñu gis koo xam ne ku sell ak njullit lañu ñu faagaagal ko muy bañ nag loolu dugg ci kër Maam Mor Anta Sali ba tax mu yóbbu leen ca Poroxaan ba mu leen yóbboo Ñooro Maam Mor Anta Sali ne ko du ma dëkk ak buur ca la ko jox àll Poroxaan boobu nga xam ne diggante Ñooro ak Poroxaan juróom benn kilomètre la Maam Mor Anta Sali dëkk fa ak njaboot ga diir bu néew maam Jaaratulaay wàcc fa liggéey tubaab ya faat Maba Jaxu Ba coocee nag la maam Jaaratulaay dese Poroxaan ñu daal di ko fay denc foofee ca Poroxaan moo waral màggal ak Poroxaan gi ñu di ko màggale foofee yàlla def Lat Joor ba mu amee doole mu indi Maam Anta Sali foofee ca Mbàkke Kajoor ginnaaw bi ñu jaaree foofee ca diggante Njaaréem ak Mbàkke def fab diir doog a dem foofee ca dëkk boobee nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor Maam Anta Sali ne Lat Joor du ma dëkk ak buur mu jox ko dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor moom Lat Joor ma nga dëkk diggante Sujeer ak Jajj Maam Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor di fa liggéeyal yàlla mook Sëriñ Tuubaa ak njaboot gi Sëriñ Tuubaa di ko jàppale ca daaraam waaye booba yor na xam-xam bu koy ba taalif na ñaari téere Maam Anta Sali daana jàngale ca téere yooyee Sëriñ Tuubaa taalif bi nga xamee ne nekk na ci tawat bay waaja wuy ji boroomam moom Mor Anta Sali benn bisu altine la sëriñ bi xëy taxaw fa booba di jàng kaamil bi lu ko dog julli la ba ñu demee ba guddi ba waxtoo gee Maam Anta Sali wàccab liggéey bu ñu xëyee ñu yóbbu ko deqale biñ ko yóbbu deqale am na ñu bari ñu indi seeni fas gaaral ko Sëriñ Tuubaa ngir Sëriñ Tuubaa war ci Sëriñ Tuubaa gàntal te deqaleek Mbàkke Kajoor juróom benn kilomètre la Sëriñ Tuubaa da ko dox ak tànkam ku ko joxo fas ne ko waral mu ne la dox ak tànkam a gënal ba ñu demee ku ñu wax Sëriñ Tayba ñu di ko wooye Mamadou Mandumbe Maar moo jullee Maam Mor Anta Sali ca deqale ñu rob ko boobu Sëriñ Tuubaa ndaw la Sëriñ Tayba moomee moo dajale njaboot ga woo ñëpp wuyu mbooloo mu kenn mësta gis keroog teew na mu sant mbooloo ma sargal leen daal ne ana Ahmadou Bamba boobu Sëriñ Tuubaa Ahmadou Bamba lañ koy woowe Sëriñ Tuubaa nga wuyoo ca tatal mbooloo ma ndax booba du mag mu ne ko uddunu jegeñ sil Sëriñ Tuubaa di jegeñ si ba yàgg ab yaram ak i teggin mayatu ko muy jéggi mbag gi mag ñi Sëriñ Tuubaa ne ko fii baax na mu ne ko uddunu jegeñ sil Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi dégg mu jaale ko maam muy juróom woowu di Maam Mor Anta Sali jaale ko mbooloo mi waxtaan wu rafet daal ne Sëriñ Tuubaa nag léegi damaa bëgg nu ànd ak kilifa yi mag yi nu ànd dem fa buur ba muy damel ba nu samp la su defee nga taxaw fa sa baay taxawoon ak moom doon ab xeej di nga am nguur gu teew ak alal ju teew te léppay seddu guy ci say loxo booba bokk ak nguur mbaa jegeñee nguur nit ñi ci seen bakkan lañ ko tegoon waaye ba Sëriñ Tuubaa gàntalee ne ko sant naa la ci taxaw ngeen taxaw sama way jur ak ñaan geek waxtaan yu rafet yi waaye nag bu dee buur ba du ma dem ñàkk dem googu Sëriñ Tuubaa ne du ma dem daal nit ñi biñ ñee ëy ci biir armeel yi daa mel ni dënna ko wax set ndax dënni nit ñi ni mu rëcc ci gàntal gi Sëriñ Tuubaa gàntal dem ca dammel ba Sëriñ Tuubaa ba koy nettali sax danaan xaalool ya ir kandi ababi salatini
tawus jawaiza tuxni kulla maini fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raddiya xayral ilmi wa diini walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. noonu nañ ànd ak ñoom naa ànd ak ñoom ñu dem ca dammel ba ñu samp ma waaye joxe naa ngant ndax gërëmuma lu dul xam-xam ak diine ragaluma ku dut yàlla te doyloo naa yàlla kon nag mbiri àddina yii man soxlawuma ko ngërëmal yàlla lay wut guddeeg bëccëg. loolee ca la Sëriñ Tuubaa commencé nag di jaaxal nit ñi foofee ca Mbàkke Kajoor ginnaaw bi mu fa defee ñaari at nag la samp yoonu murit nit ña xatal ko fa mu ñëw dellusiwaat Mbàkke gii mu gënee woon àddina nit ña gën koo topp gën a bari mu bàyyi leen fa dem sanc ca penko Mbàkke fu ñuy wax Daaru Salaam kon mbiri leer gaa ngoog ab diir Daaru Salaam googee nag ca la Cheikh Mamadou Moustapha gënee àddina fa la Cheikh Mamadou Fadilu gënee àddina nit ña gën a bari Daaru Salaam sëñ Touba bàyyi leen fa dem sanc dëkk boobee ñuy wax Touba kon leer gaa ngooga fa Touba nit ña gën a bari Touba nag ngir daw nit ñi wéet ak boromam jaam boromam tax mu dellu ca dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari ndax suufas maamama sanc fa dëkk bu ñuy wooyee Mbàkke Bari ndekete nag askanu Jolof boomee di buuru Jolof ya nag ñoo gën a ñàkk mën a supporter ku nit ña topp la ca fekk waa Bawol sax ca muñ ga seen njaboot bàyyi leen di toppi Sëriñ Tuubaa moom fekku leen ca lañ ko jaxaseeg tubaab bi ba ñu yóbbu ko foofee ñuy wax Gabon. loolu daal as lëf la ci gàttal lu ci ne nag dañ caa cof rek gàttal ko mu jëm ci maam Jaaratullaay Sëriñ Tuubaa ak li nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali ak njabootam lépp dañ koo gàttal rek ngir di bañ a guddal bande bi ñi doon ñaan pour ñu leeral leen ci mbir moomu noonu la demee yàlla nu yàlla may digg ak topp maam jaara kon mu googu Poroxaan lépp lu fa ñaan sëriñ bi nee na ku fa egsi rek boo fa ne tekk rek bu yàggee ma fekk la fa mbaa nga fekk ma fa kon yàlla nu yàlla may ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm ku ko man ku am soxla su të boo demee Poroxaan nga ñaan ko fa balaa Poroxaan ñëwaat di nga xam ne dem nga Poroxaan wasalaamualeykum